asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen télévision Touba TV ci xibaaru ko marax gi ma am mbégte di leen ko dëgtal xibaar gi la ca gën a fees mooy Cheikh Tidiane Gadio mi fi nekkoon ministre bi yor wàllug bitim réew moom nag amoon nag jafe-jafe ak yoon foofule ca Amérique ginnaaw bi nag ni ki tey ci suba la doon daje ak taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral ci xew-xew boo bile ngeen jéggal ma wax ci leneen lu jëm ci wàllug politique mouvement bi nga xamante ni moom la ñu duppee rappel nag di rassemblement pour la pérennité du libéralisme ñoom it fas yéene jox ñaareelu mandat président Macky Sall ginnaaw bu ñu jógee ci élection yi ci ngoonuk ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février wi ñu dëkkmal des na ci jikk ci biir xibaar yi. ndox ak njariñam ci dunduk doomu aadama loolu it des na ci defu jàngat bu am solo ci biir xibaar yi moom it dina ngeen ko ci dégg jeexale ko ni ñu baaxoo di def ajjuma ju nekk mooy portrait bu ñu leen di jagleel ajjuma ak tey gi ñu tànn ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mi fi nekkoon xalifab Cheikhul Khadim bu njëkk diggante 1927 ba 1945 dundam ak i liggéeyam loolu yi lépp des na ci ànd ak yéen ca catuk xibaar yi jeexalee ko xibaar yi bitim réew des na dem ca France États-Unis ak Maroc loolu yi nag yemook xibaar yi di buur ñu ñaanalante jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah doore ko ci nuyu ak ziar ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Khadim Rasoul ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Khadim Rasoul ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi di am mbégte di ànd ak yéen ci xibaari wolof yi ci marax gi ci seen télévision Touba TV ni ma leen ko waxe woon ci bokk xibaar yi ki nga xamante ni mooy njiital institut panafricain bi yor wàllu stratégie nekkoon fii tamit ministre bi nga xamante ni moom moo yoroon affaires étrangères di jokkook bitim réew bi moom Cheikh Tidiane Gadio ginnaaw bi nga xamante ni am nay jafe-jafe ak wàlluk yoon foofu lay ca États-Unis d'Amérique moom nag doon janloog ak taskatu xibaar yi dikkaat na bu baax a baax ci la doxoon ba wax ni sax ne amatut dara lool yoon ma ngi ko koy toppee dañu ci ànd ak reportage u Mariam Sarr. adduna bi dara réew fi li ma wax tey nii wóor na ma ce soir FBI ak gouvernement américain ñu jot compte rendu complet mën nañ ko jote sax ci salle bi aw ma ci benn problème parce que duñ ma woo mukk naan ma sëñ bi lii da nga ko changé wala lii nga wax nii jamais parce que li may wax nii wax naa leen ko ba pare face à face wax ak ñoom li yàlla def jour bi ñu defee arrestation bi dama leen ne dama bëgg wax ak yéen ñu ne ma bon bëggoo xaar sa avocat maa ngi la xaaruma avocat parce que li ngeen wax dafa ma metti ba nga xam ne dama bëgg ñu leeral ko léegi ma xam yéen lan ngeen may tuumaal maa ngi doon xalaat yeneen ñu xëy naan ma ay ba ngeen demee Tchad da ngeen def lii da ngeen def lii maa leen je suis désolé li ngeen wax naqari na ba fu naqar mën a yem te dama bëgg ngeen noté ko seen këyit yi li ngeen wax yëpp weddi naa ko ba ci kanamu yàlla mosuma def ci acte de corruption mosuma dugg ci ay blanchiment di luubal xaalis xaw ma yooyu def naa fukki at ministre des affaires étrangères bu Sénégal lu mot 300 milliards jaar na sama loxo ba tey kenn mënul taxaw ne Cheikh Gadio jël na 1000 francs def ko ci poche am parce que gëmu yooyu du samay valeur américains yi ne Gadio li ñu ko doon tuumaal affaire u 2 millions de dollars yooyu chinois yi jël di ko yóbbu Tchad Gadio ndekete yëgu ko fekkewu ko te bokku ci te mbetteel la amoon ci moom comme ni mu amee mbetteel ci président Tchad parce que président Tchad daf leen a mere ne leen lii bu mu ñaar pourquoi vous pensez que tous les dirigeants africains sont corrompus que ce soit la dernière fois. Et je vous demande pour qui vous prenez-vous et pour qui me prenez-vous ça c'était une belle expression boo xam ne nekk wax naa ko américain yi président Tchad noonu la réagir kan ngeen teg seen bopp ak kan ngeen ma teg yéen bay ñëw fii di jël ay xaalis di ko taxancee cadeau di ma ko indil bu mu ñaar et que sama réaction man moo doon envoyé soldats yi ñu dem jëli leen delloo leen aéroport dugal leen seen avion expulsé leen Tchad mooy loolu moo doon sama première réaction sama chef de cabinet directeur de cabinet moo ma ne président calme-toi bul mer wool sa xarit bi Cheikh Tidiane Gadio ngeen waxtaan ci avant ngay jël décision donc loolu moo indi américains yi ba ñu xoolee lépp ñu ne Gadio lii xamu ci woon dara yëgu ko fekkewu ko ñu ba ñu teggee tuuma boobu mbir mi jeex na loolu ñu ñëw may ma accord def ak man accord ne léegi arrêté nañu poursuite yëpp arrêté nañu accusation yëpp
waaw foofulee la ñuy desandi ak moom Cheikh Tidiane Gadio xam ngeen ni ñu bare wax nañu daal ni kii di njiitu réew mi président Macky Sall génnewut loxoom ci bàyyi gi ñu ko bàyyi ak delloo sim ci biir réew mi loolu it Cheikh Tidiane Gadio leeral na ko wax ni daal àndam geeg président Macky Sall amul dara lu mu indi ci biir loolu dañu koy teewlu ba tey ci micro Mariam Sarr. gars yi tooñ suma xarit di suma frère di président Macky Sall gars yi dañ ko tooñ. tooñ bi mooy lan ñu ne Macky moo woo ñoom Trump ne leen saa ji dama ko soxla ndax élection yi est-ce que mën ngeen arranger delloo ma ko quoi donc ñu ne Macky moo libéré Gadio Macky moo wax ak américains yi ñu trouver arrangement li ci injuste boobu moom daf ma reeloo mais naqarloo ma ko daf ça m'a fait rire parce que lu tax mu reeloo mooy procureur bi yore sama dossier Tom McKay moo yore dossier avocat Trump ak ay doomu Trump yu muy jéem a yóbbu kaso ku bëgg yóbbu sa doom kaso nañ la woo naan la président Sénégal nee na nga dimbale ko ci Gadio franchement. deuxièmement Macky xam na États-Unis président Macky xam na ne intervenir politiquement woote di wax di recommander yàqal nga waa ji giiru dundam parce que dañ koy enfoncer américains xamuñ loolu. ba ñuy def suñu décision politique de soutenir le candidat Macky Sall ça n'avait rien à voir avec cette affaire Macky mosuma wax Cheikh dama lay jàppale ci affaire temps boobu mu may woo sax. d'accord ñu woon ci yu bare dañu amoon ay divergence politique moom mu dépassé divergence yooyu élevé wu ñëw wax ak man def li mu def ma respecté ko ci loolu donc gars yi wax ji nañu xool fi ñu koy teg donc vraiment bëgguma guddal trop yàlla may nañu ndam ba ñu dellu ci suñu réew kontaan ci li Cheikh Tidiane Gadio doon janloo ak taskatu xibaar yi di indi ay leeral ci tuuma yi ñu tegoon ci ndoddam ak yoonu Amérique wi nga xamante ni moo ko tegoon loxo Amérique goog yi ki nga xamante ni moom seen ambassadeur nekk fii ci Sénégal di Tulinabo Mushingi moom kat xamle na ni Sénégal kat bokk na ci réew yi nga xamante ni ñoo gën a am démocratie ci Afrique gile ba tax na daal xelam dal na ci li nga xamante ni moom mooy organisation wu élection yi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février bi ñu jëm loolu nag mi ngi koo xamle ni ki démb ci ndaje mu doon jiite mu jëm ci wàllu sama carte sama baat foofile le ambassadeur bu Amérique xamale kàddu yooyu ni ma ko waxe woon ci boppu xibaar yi rappel nag di kuréel goo xamante ni kii di Serigne Mbacké Ndiaye moom moo ko taxawal ñoom nag lañu ci jublu mooy ni daal danañu falaat ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall ci premier tour ci élection yi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal loolu yi nag indi nañu ay lay yu bare wax ni foofu yi rek la ñu ko sukkandikoo dañu ci teewlu reportage yu Papa Adjuma Ndiaye ak Ousmane Mar. ngir falaat njiitu réew mi Macky Sall rappel daal di jóg ngir mobiliser ay troupam jamono ji nga xam ne daal di nañ jeexal seen campagne de parrainage fi mu toll nii nag door nañ beneen phase boo xam ne képp ku leen parrainé ñu bëgg mu votel leen. ñuy wax ne élection yu jëg man nag wax nañ ko léegi dañ koy fàttali dañ ci am mbër mu ñu samp di ko jàppale mbër moomu nekk le président Macky Sall te ñu gëm ni liggéey bi mu liggéey ci réew mi ak yaakaar ji nga xam ni indi na ko ci xelu askan bi tax na ba suñu njortu mën a rafet ni dina jëlaat réew mi incha allah te dana continuer également di liggéeyal Sénégal te ci liggéey boobu ñun tooguñu pour def bilan ndax kenn ku ci nekk fa nga ne mën nga ko defal sa bopp ndax la ngay dund tey ak la nga doon dund lu jiitu bu ñëw au pouvoir xam nga ko. gannaaw ba njiitu réew mi Sénégal demee ca France ànd ak gouvernement ngam dal di am lu tollook juróom-ñaari téeméeri milliards ci suñu koppar loole nag ñu jële woon ko ca groupe consultatif bu Paris Souleymane Ndéné Ndiaye jàpp ne loole nag du am benn njeexental ci askan wi di ñëw ëllëg. Sénégal dafa dem bërki démb au groupe consultatif de Paris di fa wuti ñaari junniy milliards ak juróom fukk wala ak juróomi téeméer am juróom-ñaari junniy milliards. dégg naa sax ay nit yu nga xam dañu xarab loolu ma tooñ sama benn xaritu journaliste ma ni ko dama ko dégg mu wax ba pare ma woo ko ma ni ko bi Macky Sall demee di wuti ñaari junniy milliards su amoon li ko yées lu ngeen di wax mu ne ah kon ñun ñëpp dañ naan dafa échec ma ne ko bi mu amee lu ko ëpp lu ngeen di wax réussite la parce que alal ji nu mu mën demee génne wuñ ko réew mi ci doomu Sénégal lañ koy def ko investir ci réew mi te it ki la lebal il y a 4 ans
boo toogee ñeenti at ñu lebaat ko mu lebal la lu ko ëpp c'est parce que lañ la jëkkoon a lebal teg nga ko ci yoon wi nga ko waroon teg. Serigne Mbacké Ndiaye ak jegeñaaleem mënuñoo nangu benn yoon cong gi ñuy song yoonu Sénégal moom sax jàpp na ne justice bi dafa daal di moom boppam ba tax liggéeyam rek lay daal di def. te ñun dañu bokkoon ci régime muy régime le président Abdoulaye Wade duggee ñu fekk la ñu waxoon démb ñu dindi ko tey di wax leneen nekk nañu fi au pouvoir opposant yu bëri wala homme politique yu bëri dem ci kaso bi fi la leen fekk du ma tudd kenn yéen ñëpp fekkee ngeen ko mais fu ñu mësaan laaj suñu wax benn la nañu bàyyi justice mu def liggéeyam parce que ñun wóolu nañu justice Sénégal gëm nañu également magistrat yi fi nekk ñu xarañ la ñu xam seen liggéey la loolu Sénégal yëpp d'accord nañ ci parce que ku ci d'accordul woon bu ñu la tooñee doo dem tribunal ku ci d'accordul woon doo jël sa dossier yóbbu ko conseil constitutionnel man su may dem di atte ji di ñu tooñ ma may dem te fa may dem leer na ma ni dañ may atte ñàkkal du ma fa dem. ci seen janook taskatu xibaar yi Souleymane Ndéné Ndiaye teewut ci ndaje mi la biñ leen sampee laaj bi ñu tontu ne dafa amul jot moo tax ñëwul. ci fàttali nag ci bés yi di ñëw dinañ amal ay conférence yu tollook fukk ak ñeent ci région yi Sénégal gi yëpp. wax ci lu soxal àtteb Khalifa Sall bi nga xamante ni ñoom kat chambre criminelle bi war nañu joxe li nga xamante ni moom mooy àtte bi ñu aju ci dëggal wala dàq àtte bi nga xamante ni moom la ñu ko joxoon ci fanweeri fan ci weeru août wi ñu génn bi nga xamante moom la ko cour d'appel joxe woon cour suprême kat ñoom nee nañu ñetti fan ci weeru janvier wi ñu dëgmal ci la ñu fas yéene génne li nga xamante ni mooy verdict bi di li nga xamante ni daal moom lañ ci dogal ci àtte boobu loolu nag di loo xamante ni avocat Khalifa Sall yi rafetlu nañ ko te ànd nañu ko kon du ñu def lu dut xaar bis boo bile bu ñëwee ngir kenn ku nekk mën a xam ana nu wànnen di mujjee ak i gëtëm. ajjuma ju nekk ñu indi ab gëstu boo xamante ni dañu koy jagleel ci wàllug wér gi yaram wala yeneen i tomb tey jii nag la ñu jël mooy ndox mi nga xamante ni dafa am solo ci alam gi am solo ci dunduk doomu aadama wala dunduk lépp loo xamante ni mbindeef la moo xam muy gàncax wala mala loolu yi nag di lu am solo ci yaramuk doomu aadama yaram yi tamit di faral di soxla woon ndox moo mile ba tax na léegi di waral nit ki di mar bu ñu ci sukkandikoo ci gëstu ak njàngat li ñu Ndeye Fatou Mbeng defal. benn litre ak genn wàll ci ndox jàpp 2 litre la nit war a naan par bés saa su ne ngeen di ko dégg ni ku bëgg dese sa wérgu yaram danga war a naan lu ëpp 2 litre ndox mu sell te leer waaye digle boobu ci fan la sukkandiku ndax dañu war a xaar ba mar door a naan. gëstukat yi nee nañu saxoo di naan daal lu baax la ndax mooy doxal sunu roño yi sooy def tàggat yaram wala mu tàng danga war a naan wala nga lekk ñam yoo xam ne mooy liggéeyaat ndox mi nga ñàkkoon ci sa biir yaram rawatina ñi nga xam ne dañu am problème mu roño ñoom waratuñoo sàggane naanum ndox boo dul naan sa roño day wow te ndox mi mooy liy naayil yaram nattukaayu laboratoire yi wane nañu ni boo sonnee wala nga ñàkk lu bari mbaa ngay tuur ndox di nga ñàkk lu mu néew ab quantité ndox boo xam ne mun naa indi nasaxal ci sa biir yaram mën naa nekk 2 litre bu dee jigéen ba ci 2 litre ak genn wàll bu dee góor li ngay naan nag par bés mooy delloosi li nga perte ci ndox. oxygène ak hydrogène ñoom bu ñu jaxasoowee ñoom ñooy liggéey ndox mi nga xam ne mooy doxal sunu wérgu yaram yenn ñam yi mel ni itam concombre tomate jus d'orange meew café bokk nañu ci ñam yi ñuy indil ndox ci sunu yaram lu gëstukat yi wane ndax nee nañu itam lekk fruit dina tax sunu yaram du ñàkk ndox waaye nag naan bu ëpp te gaaw mën naa lore ndax rein yi 1 litre par waxtu rekk la mën a filtrer ba noppi lii di plasma bi di liquide bu nekk ci deret bi bu jëlee ndox bu bari mën naa jaxase yenn ci tëru nit ki ba mu jural ko feebar ba mun naa am sax lu mel ni œdème mu di ay neewoo naan ndox kat baax na lool waaye xam nooy naane itam moo ko gën. Ndeye Fatou Mbeng loolu la wolof tuddee xoojog mooy ko ni naan ndiw dafa naan ba xoojog mooy dafa naan ndox mu ëpp loolu nag kon lenn lu nekk rek ëppal moom bokk ci nit day digg doomu te yamale
ñu wax lu soxal njuuj njaaj gi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci permis yi kat ñu wax ni daal foofu ca Kaolack ki nga xamante ni nag moom moo ko xamle mooy chef bureau régional bu transport routier ñu koy wax Moustapha Fall daal nee na bi nga xamante ni daal contrôlé nañu permis yi gis nañu si lu ëpp 200 permis yoo xamante ni ay faux la maanaam false ni ñu koy waxee ci wolof ñoom nag daal tax na ñu taxawal li nga xamante ni moom mooy permis numérique yi nga xamante ni dañu ko aar ba kenn du ci mën a def naka sudul noonu kenn it mënu ko falsifier loolu nag tax na daal ñu gën a sàkku ci ñëpp rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaar ci tali bi ñu mën a dem fexe ba ñu jot ci permis yu bees yi wax ni tamit fexe nañ daal ba ku ko déposé gën ngaa néew semaine nga jot sa permis durée bi nag validité bi dañu ko def juróomi at. démb le président de la république monsieur Macky Sall àndoon ak Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides daloo autoroute Ila Touba autoroute boobu yi nag ci guddaay beeg yaatuwaay beeg njëg li ak i tamit li nga xamante ni moom la jëriñ askan wi soxna Awa Ndiaye dellu si na ci tënk bu yaatu. autoroute Ila Touba di 113 kilomètres de route di téeméer ak fukk ak juróomi kilomètres yoo xam ne ni lépp dafa tàlleeku def ñaari yoon jëm ci dëkk bu sell bi di Touba lii nag nguuru Sénégal daal di koy am ci ndimbalu réewum Chine nag koppar yi nga xam ne def nañ ko ci toll ci ñeenti téeméer ak fukk ak juróom benn ci ay milliards autoroute bi ci ab fàttali ñi ngi tegoon xeer wi ci fukki fan ci weeru janvier ci atum 2015 ci taxawaayu xalif général bi fi woon di Serigne Sidi Makhtar Mbacké liggéey yi toll ci ñetti at ak genn wàll di date boo xam ne ni jàppoon nañ ni mënu fee yemb autoroute bile am ay caméra de surveillance waaye itam méngoo ak jamono ci autoroute yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci àdduna wërngal këpp li nag di gànjar goo xam ne ni réewub Sénégal am na ko te jamono ji mi ngi koy tiitaroo ci mboolem sous région bi nga xam ne ni jàpp nañu ne Sénégal moom moo fi njëkk am autoroute bu am dayo bile bi nga xam ne ni ci lañ ko doon inauguré ñaar fukki fan ci weeru décembre bi la ñu génn ki nga xam ne moo di jiitu réew mi di président Macky Sall ma ngay fësal ni li ko tàmbalee ci aéroport bu Diass ba ci dëkk bu sell bi ci Touba ku fi jaar ci autoroute Ila Touba bi di nga fay juróom-benn téeméer ci suñuy koppar waaye ku jóge Ndakaaru ba agsi fi nga xam ne moom moo di Touba di nga fay ci lu toll ci ab junni loolu ñenn ñi jàpp na cher na ñi ci des jàpp ni loolu le ab jàpp ndal la ndax autoroute bi le day fësal nag ne Touba ab quartier la ci biir Ndakaaru ndax ci lu toll ci benn waxtu ak genn wàllu mën nga cee jóge Touba daal di dem Ndakaaru faj say ité daal di dellu si waat ci boobu la inauguration nag ki nga xam ne moom moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr mi nga xam ne moom moo yor kàddu yoonu mu yëkkati na ay kàddu fësal ne daal lii lay infrastructure la boo xam ne ni réewum Sénégal ñoo ko bokk waaye jàpp nañu ne murid ñoom ñoo ko moom ba tax muy fësal ñaan nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ñaanal na ko président de la République du Sénégal di Macky Sall ci liggéey yi nga xam ne ni defal na ko réew mi yépp waaye itam Touba ëpp la ci mu am beneen pàcc boo xam ne itam njiitu réew mi waxaale na ko ci biir discours am mooy yenn comportement yi nga xam ne ni Sénégal dañu koy faral di am jàpp ne autoroute nag war naa am ay teggin yoo xam ne nii dañu ko cay war di respecté waaye itam muy fësal ne barrière yi nga xam ne ni dañu ko cay def ngir jur gi di bañ a jéggi tali bi loolu lee mën naa indi jéyee buñ ko respecté wul wala sax ñu koy dagg ba tax na mu daal di proposer ab solution ñu daal di def courant ci biir giri yooyu lee ba tax képp ku ko laal mën na laa bañ a lor waaye itam ngir ñu daal di respecté li nga xamante ni moom moo di norme yi kon nag li ki des moom mooy sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy jël autoroute Ila Touba boobule waaye chauffeur yi nga xam ne dañ daan nemmeeku ci ñoom ak ñàkk yar waaye ñàkk kaaraange ci kaw tali bi ñu gën a xool waaye itam ñu gën a indi acte responsabilité ci naka la ñuy dawee ci autoroute boobule waaye itam régler li nga xam ne moom moo di norme yooyu le te bañ a weesu 110 kilomètres à l'heure. jaajëfal ko bu baax a baax soxna Awa Ndiaye tey ñaanal ñëpp rek ñu def ndànk ci kaw autoroute boobu yile bon àgg ci dëkk bu sell ba ak jàmm te kenn bañ ca loru. portrait bi dañu ciy ñëw ci àjjuma ji mu mel ni ki Serigne Modou Moustapha moom la ñu annoncé woon waaye mu mel ni ki rek kenn la ndax doom moo di bàyyi Serigne Mbacké Madina mu am Madina moom la ñu ko jagleel di doomu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu baax ma kon ñu ànd ak yéen teewlu portrait suñu àjjuma ji. Serigne Mbacké Madina di doom ci Serigne Mouhamadou Moustapha ibn Khadimul Rasoul waajuram bu jigéen di soxna Aminata Lo di doom ci Serigne Ndam Abdourahmane Lo mi ngi gane àdduna atum 1913 ca Njaareem mi ngi door jàng alxuraan ci Serigne Modou Maktar Ali bu Tandodi jànge xam-xam ci Serigne Maktar Dieng bu Gouyaar ak Mauritanien bu doon wuyoo ci Serigne Mouktar Hassan ak Serigne Mouhamadou Dem Serigne Abibou Mbacké Serigne Mbacké Madina moom mi ngi bokk yoon ak Serigne Cheikh Gaynde Fatma
ñu jaar Tendodé ca Mauritanie Touba ak Njaareem. mi ngi taxawal Touba Kayel atum 1934 mu def fa daara bu taalibe yi doon jànge alxuraan ak i tamit di fa def li nga xam ni moo di mbay. Sëriñ Mbàkke Madina li ëpp ci ay yitteem mi ngi ko def diggante Kayel ak Madina. mi ngi ñibbi ci Touba Mbàkke gannaaw bi Sëriñ Gaynde Fatma wàcce liggéey. bu ñu fàttalikoo ci Sëriñ Mbàkke Madina ku bëggoon waajuram wu góor wala doon topp ay ndigalam ba tax na ñu ngi ñuy fàttali ne Sëriñ Mbàkke Madina moom moo defaraat jumaay Daaru Xuddoos. gannaaw ba mu noppee ci jumaay Daaru Xuddoos mu daal di defaraat bayti di kër gu tedd gi nekkee ca Daaru Xuddoos te Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke nekkoon fa ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. ba tey ci loolee mu daal di taxawal marché bu mag ca quartier Madiana mu duppee ko soxna su tedd su baax si di soxna Maam Jaara Buso. mu taxawal itam ay village lu ci mel ni Madina ak Bombali ak yeneen. umma islamique bi kenn du fàtte Sëriñ Mbàkke Madina di kilifa gu doon dox ci diine yitteem yépp itam mi ngi ko jagleloon téereel alxuraan doonoon ku tey ku sell ku wàcce woon boppam waaye ku mënoon a dimbali ay nit rawatina nit ñi nga xamante ne seen loxo jotul woon seen gannaaw. fukki fan ak ñett ci weeru juillet atum 1985 le Sëriñ Mbàkke Madina wàcc liggéey kenn dootu ko fàtte ba jonn yàllay tey jii. dañu koy ñaanal moom Sëriñ Mbàkke Madina yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem amiin. jërëjëf soxna Aram Diagne Ndoye ci portrait bu am solo boobu yi ñu jagleel ko Serigne Mbacke Madina may turandooy Serigne Mbacke Mbodj mi nga xamante ni moo nekk fii ci télévision Touba TV ñaanal bu baax a baax ki nga xamante ni moo di xalifaam Serigne Cheikh Mbacke Bombali suñu borom yàggal ko fii te wéral ko. mbokk yi ci tomb boobu ci ne ñu yànd ak yéen ubbi xibaar yi ci wàllug bitim réew. xibaaru bitim réew yi ñu doole ko ca Grèce ab bomb moo kalaate altine gi bi ci ñaari waxtu ci guddi ca fa nga xamante ni moo di bërëb radio télévision bi ñuy duppee Sky di radio télévision privé ba nekk ca banlieue ba ca Athènes lay fa am ci ay yàqu-yàqu nag jégg na dayoo ci biti ak ca biir immeuble ba waaye nag kenn faatu fa. takk der yi nag nee nañu ñeent fukki simili ak juróom ba ñu yëglee lu du mel ci la bomb bi daal di kalaate foofee ca nga xamante ni moom moo di ca taax ma mu di nag woote boo xamante ñoo ko fa woote di fa yëglu ci benn télévision ak ci benn site d'information ni dana am ab bomb boo xam dana kalaate ci seen taax bi. police nag ca lañu daal di gaaw a gaaw daal di génne doomu aadama yi ñàkk bërëb ba nga xamante ni moom moo di chaîne Sky boobee. chaîne ba nag bokkoon na ci chaîne yi gënoon a am doole ca biir dëkk ba. police nag ñoom ubbi nañu ci ab enquête te nag ñi nga xamante ni ay way fipp lañu doomi Grèce ñàkkul ni ñoom itam joxe nañ leen baaraamu tuuma. buñ fa jógee ñu dem ba réew Syrie jiitu réew bu Soudan Omar El Béchir moom nag amal na ab gan bu gàtt dibéer gi ca Damas di capitalu Syrie ñëw nag seet ci naataangoom bi di Bachar al Assad di jiitu réew ma mu di nag ab gan goo xamante ni daal guleet 2011 ak léegi gannaaw seen réeroo wa amoon ci diggante ñaari réew yi. Bachar al Assad nag di jiitu réew bu Syrie daan na am mbégte lool ci li nga xamante ni moom moo di seet si nga xamante ni jiitu réew bu Soudan seet si na ko. ñoom ñaari réew yi nag fas yéene lëkkaloo ngir suqali seeni ànd. njiitu réew bu Soudan ba tey Omar El Bachir wax na ni ca Syrie donte am na ay jafe-jafe réew Syrie ak Israël waaye jàpp na ni Syrie moom warul ci daal suux. jiitu réew mu Soudan nag nee na nag Syrie war na delluwaat ca la nga xamante ni moom moo di moomeelam te nag duggante ak réew yi nga xam ni ñooy bitim réew waaye nag bañ ku leen not. ñu jaxale ko ci réewu Belgique lu toll ci juróomi junni ci ay doomi aadama ñoom ñoo doon amal ab manifestation ca bërëb ya ca Europe. ñoom manifestant yooyee la ñuy joxoñ daal moom moo di la Belgique jotoon a xaatim ca Marrakech fukki fan ci weeru décembre. nee na xaatim boobee nag donte am na ci ñaar fukki poñ waaye poñ bi nga xam ne mooy jëm rek ci wàllu mbëkk ni ñëw ci seen réew nee na loolu nag nekk na loo xamante ni nag niñ ko def ci anam boo xamante ni amul benn saytu te loolu nag mënuñu ci ànd.
moo tax nag ñu amaloon ay manifestation donte nag la ñu jot a xaatim dafa gën a jox kaaraange ñi nga xamante ni ñooy dugg si ci réew ma di ay gan ñu mën fa dugg ci anam boo xam ni dana wóor dana wér te itam nag duñ leen teg benn jafe-jafe waaye lépp nag dinañ ko jaarale yoon. ay jàmmaarloo mujj na am ak takk der ya ñu ci bëri nag jot nañu leen rawale yóbbu leen ca fa nga xamante ni moom moo di ca nugg sili. jaajëfal ko bu baax a baax moom Moussa Niang moom yi sax moom mooy wuutu ci togg bi ci kanam tuuti ànd ak yéen ci xibaar yi ci kàllaam ak nasaraan. mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal ci bàyyi gi xel ak taataan yi xibaar ci seen télévision Touba TV sant bu baax a baax équipe bu rédaction ak technique ñi nga xamante ne ñoo nosee xibaar yi ba ngeen mën koo jot di leen sant di leen gërëm di leen dig daje incha allah yeneen ñi jotaay ñi ngi leen di sant di leen gërëm jërë yéen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.